ñu genn waye course bi ñu deggal nak moy groupe 3 bi groupe C baangi nonu ñom 13 partants lañu course bi nak course bu gaaw lay doon ndaysan commissaire fi simu dak lay mom lay ñëw fi ba ci salle bi fi nga xam fa lañu concerter wo ni cheikh na wanal ma image var bi wanal mako fi wa ko su ñepp di ko gis ñu xamni fa simu dak mu leer li tax ñu dak li tax ñu dak leen ta lolu tabarak allah lu am solo la lu am solo la ta lolu deug moy yoon lolu moy deug fas bi nga xam ni dañu tek ngandam écran géant ci bir possible lañ koy wané lañ ko fa wané su ko defé ñu xam fa simu dak liñ leen dakké li tax ñu dak ko yit waaw lolu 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 wara neela lolu lolu dal nam ko wara ci écran bi ñu xam fas yi nga xamni dañ leena dak waye fas yi nga xamni ñom ñoo nek non ci bir box yi ñe groupe 3 bi ñom ñi ngi wara daw ci distance 2200 mètres bari na nak oh 2200 mètres lañuy daw 2 km ak 200 mètres 1000 mètres bu nek kilomètre la 1 km bu ne égal 1000 mètres 1 km bu ne égal 1000 mètres motax ñom 2 km lañuy daw ak 200 mètres mais da melni cheikh ndjay ñi ah mais la li kusu bu gaaw lay doon kusu bu gaaw lay doon course bi gaaw lay doon course bi gaaw lay doon course la bo xamni nak attention ku wara bu la betta mam cheikh diaw parce que fasi actuellement ñun ñep ñi ngi ci liggey sen entraîneur yi tabarkallah ñi ngi yow ñeul di len war ñi ñu wara xoji ñi ngi len xoji ñi ngi wara